bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain waseene ñëw ci laaji fi jota rot ndimbali ko sunu borom subhanahu wa taala ngi tontoo laaji ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala te yëgal mbokk yi nag ne leen képp ko laaj rek bu ñuy tontu da ngay déglu tontu yëpp waaye booy xaar ñu kosa sa numéro wala ngay xaar sa tontu bopp mën ko bañ a dégg bari na mbokk yu bari yoo xam ne ñu ngi naan sama tontu dégguma ko fekk fañ koy xaar lañ ko du dégg kon laaj yi buñ koy tontu ñoom ñëpp la ñuy boole di tontoondoo kon ku amoon ab laaj rek boo di gisee ñuy wàccee vocal yi bay boo nga déglu yëpp rek boo bëggee déglu sab laaj bismillah. Bu dee laaj bi fi njëkk mbokk mi laaj soxnaa ngi nii soo xam ne nee na daa am borom kër te borom kër bi du liggéey moom rek mooy liggéey di ko jox su ko defee nag loolu moom da ciy mer moom soxna si. waaw loolu de seen diggante la ñoom ñaar rek loolu daal bu ko mënee moom soxna si alhamdulillah baax na bu ko mënut incha allah sañ na caa génn ndax lislaam dana góor gi na yor jigéen ji waxul na jigéen yor góor bu fekkee ne gis na loolu mën na ko def te di ko def ngir jëmme yàlla tuyaaba rek a ci am la ca des nag xanaa waxtaan ak moom te xam ne góor gu am jom nag du toog rek dëgg la sax jigéen mën naa ëpp wërsëg góor di ko dimbali waaye na fekk nag góor gi moom it di góorgóorlu xam ne da ko cay fekk waaye kuy tëddi nelaw rek jigéen di la jox nag loolu du ngóora te loolu du jom day du kersa nag te day tax jigéen sax yeb la boole ci kon nag ala kulli xaal loolu daal mbirum boppam la moo ko teg boppam moom jigéen ci bu ko bëggee noona mën na caa continuer noona mbirum boppam bu ko neexee nag mu xëy suba ne góor gi faaw yaa may jox dépense yaa ma yor yaa may defal nangam boo ko mënul rek incha allah rabbi nga ñaanal ma ndax lislaam moom ku mënta yor jigéen bu jigéen ja bu ko neexee mu génn ci sëy booba ndax góor ga lañu sant mu yoraate kon nag loolu mbirum boppam rek la incha allah rabbi. bu dee laaj ba ci tegu mu ne ndax bu fekkee ne dafa déggoog borom këram ci def planning familial ba borom këram d'accord ca ndax dana dagan mu def ko. waaw planning day du lu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm bu fekkee ngant waralu ko bu fekkee ngant daal moo ko waral ngant mooy jigéen ñu la boo ëmbaatee mën nga am problème wala yu ko nuru waaye nag bu fekkee rek ay wàllu wërsëg dégg nga xale yi dañoo bëri du ñu am lu ñu leen loolu moom bu fekkee loolu rek la moom xaraam na ndax wërsëg wi yàllaa ko yore te yàlla nee na nahnu narsuqukum wa iyyahum bu leen di rey seeni doom wala ngeen def ay pexe ngir bañ a am ay doom wala ngir ragal ak ñàkk comme ni ko tubaab yi defee rek li ñu tubaab yi gëmloo da ngeen a bari te bu yàggee du ngeen am lu ngeen dundee loolu waxee caaxaan la yu mel noonu nag moo tax ñu bari di def planning loolu nag moom dafa xaraam planning daal la ko war a waral mooy ngant yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na yéen julli ñi dimbale leen ma ngeen takk soxna tey am ay doom ndax doom yi incha allah bu ëllëgee yomal xiyam bari gi dama ciy ndamu dëgg la nag faaw mu am qualité tamit waxu doomi nii rek waaye doom joo jur yar ko defar ko ba mu yor jikkoy ab jullit waaye planning daal lu ci ëpp xalaati tubaab yi la di la gëmloo ne boo ko defut sa doom yi doo leen mën a dundal doo leen mën a def nangam bari na ko am ay doom yu bari kenn ca doom yi mu wëlbati ko yor waa kër gépp kon gis nga kooka moo leen ëpp wërsëg kon doom daal wërsëg la incha allah rabbi teewul nag bu ci déggoog borom këram te façon ba muy defee planning amul benn ngaañ bu ci am bu lislaam wala bu docteur yi mën a xam su boobaa loola ayut waaye nag gënut bu fekkee ngant warulu ko wallahu taala alamu sawaaba. bu dee laaj bi ci tege mu ne moom day jaay jigéen ñi ay bagages yi jigéen yi jigéen ñi di waaje xëy na di ci jubloo bégal seeni borom kër waaye day am ay dessin yu ci nekk wala lu mel ne ay xeeti photo waaw bu ca photo xasee ba am rek day xaraam bu ca xeetu photo amee rek day xaraam moom daal li nga sañ a jaay mooy lépp lu aju ci mbirum jigéen ñi moo xam ci seeni sër la moo xam ci mboolem lu aju ca loola mën ko jaay waaye nag loo xam day am ay dessin wala ay photo di ci def ay awra wala yu mel noona kooku moom xaraam na. tey sax nag loolu dañ koo seetlu rek waaye ñàkk a gëm sa bopp la ma jigéen joo xam ne da ngaa defe ne bala ngaa mën a bégal sa borom kër wala balaa sa borom kër wala kontaan wala góor goo xam ne defe nga ne balaa sa soxnaa mën a kontaan ci yow faaw mu xool awray jàmbur wala dessin jàmbur déedéet jigéen daa war a fexe ba moom ci jëmmam borom këram bu mu gis lu dul moom
xëy na la muy takk da koy takk ngir sañsee ko waaye nag bu fekkee da caa boole ab photo mu mel ne borom kër gi moom photo ba la gën a remarqué ci yow déedéet loolu boo ko defee rek yaa ngi wàññi sa bopp. jigéen daa war a mat sëkk ba nga xam ne amut lu borom kër bi di xool bu mu seetaan ab film bu mu seetaan ab photo bu mu seetaan benn awre benn jigéen na ko moom dong maanaam na yow dong na nga ko doy waaye nag di wut keneen koy dimbandikoo nag ci ay photo ak ay nangam kooka xeeb sa bopp la te boo yàggee rek nag sa borom kër bu la fi bàyyee yaa tooñ sa bopp ndax yaa ko dem di ko won leneen lu bokkut ak yow da nga koy won sa bopp rek ba mu doy loola. kon bu ci ay xeeti photo yooyu duggee moom rek mu daal di xaraam ndax xool awray jàmbur dafa xaraam te nag min kulli suuratin la suñ ko wax moo xam dessin la wala photo la wala lu ma vidéo wala lu mën a doon rek te awray jàmbur nekk ca day xaraam nga di ko xool kon na ko jigéen ñi mën a bàyyi xel daal lañ leen sant daal te may leen ko mooy loo xam ne day aju seen lu ñuy takk wala lu ñuy sol wala lu ko nuru waaye bu dee xëy di photo lool nag day xaraam te it nag bu mu nekk loo xam ne danaan fàng ci digg mbedd mi na nekk loo xam ne nañ ko séq seen biir di ko jaayante ko jëndante wallahu taala a'lamu sawaaba. bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu nee na moom ab musaafir sax la waaye ba mu demee ca jàkka ja dafa jàppoon ne waa jàkka ja ñoom ay muqiim lañu maanaam dañuy julli di matal mu daal di yéenee matal ba mu yéenee matal nag imaam ja daal di julli ndekete imaam ja day wàññi nu muy def waaye julli ga moom day yàqu loolu mooy li gën a wér ci yoonu Maalik moom la ñu jëlee ci Ibnul Xaasim donte am na ci mazhab bi nag am na ñu ne déedéet ak julleem du yàqu kon bu imaam bu ju jullee ñaari rakk taayu sëlmal day jóg rek mottali ñaari rakk ji des waaye julli googu daal la gën rek mooy nga baamu ko ndekam la nga jàppoon ak la am dafa wuute. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa am bori koor yu mu fayegut ndax sañ naa woor kooru ngàtt nga tontu li mooy déedéet ko amee bor yoo fayegut kay wax dëgg yàlla waroo xalaat sax kooru ngàtt nga lépp loo am ngir bëgg ko woor jëmale ko sa bor ya ndax bu dee tuyaaba ngay wut genn koor benn bor booy fay nga ne ca koor ka nga ko am di ko fay moo ëpp doole téeméeri bis yoo woor ngir yàlla nii nga ne kooru ngàtt nga rek la ndax li la yàlla digal du tolloog li nga defal sa bopp léegi yàlla moo la ko digal farataal ko sa kaw donte ñu bari dañ koy def nag lay waral loolu mooy borom xam-xam yi ni ñuy leer bis nangam boo ko war da nga am nangam te nit ñi dañoo bëgg jaamu yàlla googu jaamu yàlla nga ne leen da ngeen am nangam ñoom bala ñoo mën a def dara nga ne ku def nangam da nga am nangam loolu dañ cee sawar lool. léegi nag koor gi nag comme ñoom waxuñu leen da ngeen ci am dara ci booy fay dañoo jàpp ne xëy na loolu amul solo wala ñu jàpp ne daal lee moo ëpp tuyaaba loolu njuumte lu rëy la. kon boru koor gi nga am di ko fay na la wóor ne boo wooroon téeméeri bis ci bis yu baax bis ñaam bis bi baax naa woor benn bis bi moo leen ëpp doole ndax mooy ndigalul suñu borom subhaanahu wa taala la ci des bëgg lu baax di ko def rek la. kon nag boo xoolee ci aada sax nag wax dëgg yàlla nit xel xalaatut nga ameel nit bor mu di la fayee ko fayoo ko dem di maye ak di def loo xam ne kenn santu la ko kon lay ak maandu rek mooy fayal sa bor ba noppi nag doog a maye noonu rek la demee kon daal boo amee boru koor bul woor benn bis. ci kooru ngàtt nga la nga ko nare woore demal nga faye ko loola tax na moo putu yaa ba ci yow fuuf. laaj bi ci tege mu ne sàbbaal yi nekk ci julli yi bu fekkee defu ko wala defiwu ko nañ ko santaane wala nekk ñu ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nekk moom mu ne subhaanallah kese wala mu ne subhaana rabbiyal azim te waxut bi wa bihamdihi lu ca nekk dara nekku ci incha allah bal boo bàyyi woon jëmi sàbbaal gépp sax dara nekku ci da ngaa bàyyi rek nga neel boo rukkoo woon ne ceel ba siggi rukkoo nga siggi bàyyi ko sax bàyyi lépp sax dara waru ci waaye def ga nag moo gën. mbokk mi ci tege nee na benn jigéen a ngi nii joo xam ne dafa bëgg dañ koo bëgg a maye waaye baayam dëkkoorul ca may ga baay day moom mooy maye bu ci dëkkoorul la muy teg mooy maye mënta am rawatina bu fekkee kooka ab jànq la teewu nag ci lislaam baay mën nañ ko àtte bu fekkee dafa lànk maye doomam ju jigéen bu ko doomam ja kalaamee ca yoon léegi nag mbooloom jullit ñoo wootu yoon mën nañ koo laaj ne ko sa doom ju tax doo ko maye bu fekkee wax na ñuy déglu ko xaw lam wax kii di ko ñaan kat dafa amul diine daa mel nangam ñu xool gis na loolu dëgg la subaa kon bàyyi la ñuy jox dëgg kon jigéen ji du mën a fipp naan moom laa bëgg ak yooyu xew noonu ñu naam nañ ko may ku mu bëgg déedéet nañ ko may ku baax la ñuy wax du koo bëgg rek ñu may la ko déedéet. bu fekkee nag bàyyi waxut lu kenn xam lu dul di wax loo xam ne lislaam nanguwu ko subaa kon lislaam da koy forcé mu maye doomam bu ko mayut lislaam day jël baat ba mayal ko boppam
su ko defee noonu rek la. bu fekkee góor nag moo bëgg a takk soxna ñu ne ko kii kat nangam kii ab jaam la kii nangam la kii du sa xeet kooku moom l'islam tënk ko bu ko neexee dem takk ko loolu moom la ca des problème mu famille lay doon. kon bu dee góor moom bu ko neexoon dem takk soxna te du ko yëgal sax baayam moom baayam yilifu ko ci côté boobu moom mooy kilifa ak boppam. xanaa nag la gën nag mooy di waxtaan ak ay mbokkam waxtaan ak waajuram di ca diisoo ak ñoom bu fekkee ne dañ koo tere lu mel noona loolu terek aada la kon seen diggante l'islam amu ci benn problème l'islam daal nee na ko yaa moom sa bopp bu la neexee takk soxna. léegi nag bu ca bàyyam dëkkoorut ngir ay waxi kii daa def nangam loolu problème mu famille nag dañ koy waxtaane ci biir famille bi waaye l'islam moo amatu ca problème ndax nee na boo bëggee takk rek mën kaa takk. yaay xool nag ba xam boo takkee loola cay fekk ci ay jafe-jafe xëy na mu mer la xëy na du la tudd xëy na seen diggante yàqu asubaa nga xam ne kon loola daanaka du ko jar wala boog nga ne l'islam may na ko dama koy def loo ci góobee gar ko rek wallahu taala a'lamu. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi ne dafa luye ci génn kër am ñeneen ñu fa luye waaye ña fa luye day gis ñuy dugal ay jigéen ak lu ko nuru waaye loolu de moom loolu yàqalu ko dara moom loolu kenn loolu yàqalu ko dara moom daal na fa nekk maandu na feex ba ak mooy yàlla bu mu ca nekk bu leen ca mënee génn xëy na mu def ko bu ko mënul nag mu maandu jàpp boppam te xam ne wala taziru waziratun wisra uxra kenn du def ab bàkkaar nag bàkkaar ba di wàll sa dëkkandoo wala muy wàll keneen. naka noonu ana mbokk mi laajat lu demee noonu mooy ndax dëkk ak ñu dut ay jullit ni ki ñu luye ci kër nga luye fa ndax aay na déedéet ñooyam moom it ayut jàppal sa diine rek te di leen woon ak njub na nga fexe ba buñ xeeb lislaam ci yow dëkk ak ñu dut ay jullit ba noppi ñu gis la ngay def loo xam ne ab jullit waru koo def suñu naan xool leen jullit ñi dañuy wax rek loola moom gàcca la waaye dëkk ga nag moom dara nekku ci incha allah. laaj bi ci tegee mbokk mi ne mbokk mu faatu te xamuñ ci moom amuñ ci moom benn adresse xamuñ kan la xamuñ jullit la xamuñ du jullit nu ñuy def ak moom waaye dañuy xool rek ay bagaasam wala lam àndal nekk bu ñu xoolee carte d'identité gis mu yor turu jullit wala mu yor ak kurus wala mu yor lu mel ne kaamil wala lu ko nuru ñoo jàpp ne kon jullit la rafet ca njort jullee ko la ca des ñu bàyyee yàlla. bu fekkee amuñ ci moom benn mandargaat waaye gisuñ ci moom mandargam yéefar ni ki mu yor ab kuraa wala yu mel noona ndax buñ ko gisee mu yor lu mel noonu bay boo ñu jàpp ne rafet njort rek ne kon xëy na kii ci diina ji la daan jaamoo yàlla la ca des ñu bàyyi ko ak yàlla. waaye bu fekkee amuñ ci moom dara nag dañ koy jàppe ab jullit sangu ko defar ko buñ noppee ba tey bàyyi ko ak yàlla rek wallahu taala a'lamu sawaab. bismillah bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne moom sëriñ ba ka daan jàngal bu ma saan julli ba noppi ñaaneem daa ñaan mooy fatiha ayatul kursi ak yenn saar yi mu ne ba léegi moom ñaan yooyu lay ñaane muy laaj ndax ñaan yooyu dana baax wala ku nekk ak sa ñaanu bopp déedéet ñaan googu baax na bu la neexee mën ngaa wut sa ñaanu bopp ñaan moom dafa yaatu kenn tënku ko kenn du ne ñaan yi képp la ñuy ñaane wala ñaan yi sama baay di ñaane wala déedéet ñaan moom yaa am sa soxla di ñaan sa borom waaye daal saar yi mu jàng moom ay saar la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax na ci hadis incha allah mu santaane ko fatiha ayatul kursi yu xul huwa falaqi naas yi ak yu ko nuru teewul nag bu la neexee loo mënaat ci alxuraan nga jàng ko loola baax na waaye daal ñaan yu baax la wallahu taala a'lamu. laaj bi ci tegee mbokk mi daa am koo xam ne day wax ne nangam de bu ko lislaam terewutoo nit du ma ko def muy laaj ndax loolu warees na ko wax waaw warees na ko wax bu baax a baax lislaam mooy yàlla dogal na lépp lu baaxul rek lay tere kon man nga ne njaaloo même bu ko suñ borom terewutoo nit man du ma ko def maanaam sama ngor mayu ma ko loolu li muy tekk mooy ak mbaax mooy kon yow xalaatoo même bu ko lislaam wëlbatikoo di ko tere nag kon xalaatoo ko def ndax buñ ko terewutoon doo ko def loola bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne laataa ñuy araama sàngara dañ ne man sàngara wóoluwuma ko du ma ko naan man daal lii rafetluwuma ko te booba kenn araamalu ko naka noonu ci jamono yéefar yi jamono ceddooy bañ nekkugul ay jullit njaalo ñoom dawuñ ko def dañ daa wax ne as gor du njaalo dawuñu ko ab jullit di as gor du njaalo as gor yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba jigéen ñay tuub ñëw di jaayante ba mu leen di wax sart yi ba mu leen tudd leen ne du ngeen njaalo ñu ne ko ah gor dana njaaloo ñoom waxuñu ko sax jullit gor ñun buñ nekkul jullit duñ ñaal ndax suñ ngor moo ñu ko mayut wallahu taala a'lamu sawaaba. laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne dafa ëmb ñu wëlbati ko may ko jëkkër te jëkkër ji ñu ko may xam na ne kiñ ko may dafa ëmb kooka di continuer sëy ak moom ba ndaw sa am doom waaw sëy moom ëmb fa bu dee bàyyi ja moo def loolu am na bàkkaar bu rëy jëkkër jaat am na bàkkaar bu rëy ndaw saat daa waroon a bañ bu fekkee mën naa bañ bañut am na ca bàkkaar bu rëy ñoom ñëpp danañ ko layoog suñu borom yàlla na leen ko yàlla jéggal waaye am nañ ca bàkkaar bu rëy ndax jigéen ju ëmb nga dem di jaxasoog moom ndax xam nga ne kiñ la may daa ëmb loolu bu dee ci yoonu Maalik sax ndaw sa da koo xaraam dañoo war a dindi sëy ba te ndaw sa
du ko mën a takkati mukk ba addunay tukki kon def nañ lu xaram ant wala kulli xaal même buñ ko dindiwut it sëy ba moom nekkuñ cib sëy ci ay caaxaan lañ nekk kon loolu moom ab sëy amu fa te amee nañ ca bàkkaar yu rëy rëy ña nga xam ne ñoo def loola maye jigéen joo xam ne dafa ëmb waxantuma ak ëmbum njaalo te ci lislaam it buñ ko dindi woon bu fekkee xam nañ loola bañ ko koy may daa ëmboon te ëmbum njaalo la doom ja doomi njaalo lañ koy jàppee te du mën a donn kooku ñu ko mayoon it bu demoon ba faatoot donte dañ ko ko mayaat ginnaaw bi ba tey du tax du ko mën a doon te ci yoonu Maalik sax nag du ko mën a takkaat wallahu taala a'lamu sawaaba bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mu ne dañuy faral di waxtaan ci mbirum diine seen biir waaye léeg-léeg ñu tudd benn aaya alxuraan ñu ne aaya alxuraan boobu yàlla ca yéefaree la ko wàcce woon kon mënee su koo jëmale keneen ku bokkut ak yéefar yi muy laaj ndax mbir mi noonu lañ ko war a jàppee déedéet loola xam naa ne ñooñu di werante yàlla na leen yàlla dimbali ndax kuy waxtaan ci wàllu sa diine ak di ca gëstu loola tawfiq la waaye xam naa seenu gëstu ci wàllu diine daa desee sori waaye loola kenn du ko jàppe noona borom xam-xam yi daa am benn xaaxida bu ñuy wax duñ koy waxeeti al ibratu bi umumi lafz la bi xusuusi sabab loolu jànkat yëpp xam nañ ko maanaam alquran même bu fekkee ne ci sababu nusul bi xam nga sabab bi la ñuy wax yàlla wàccu ko ci yëfe dañ naan sabab bi dangam moo xewoon diw moo defoon nangam sabab bi wàcc waaye loolu tekku na daa yem ca moom déedéet sabab bi rek moo wàcc ca moom loolu nu ma ko mën a misaale mooy ñu ne sëñ Muntaxa Mbàkke day xafidahullah daa am ñu nekkoon seen biir kër di fa fecc ak a tëgg mujj gi mu far terewaale waa dëkk bépp tëgg gis nga ko gis nga ko waaye sabab bi nag kee la waaye néewuñ yow bul tëggati waa dëkk bi yéen dee leen tëgg ak fecc waaye yow moom comme yaa daan tëgg tere naa la ko déedéet mooy waa ji li tax sëñ Muntaxa jël décision tere dëkk bépp nangam mooy ci waa ji la bàyyi ko sababu nusul bi ci moom la wàccoon waaw ñu ne waaw yéen waa Touba moom lu tax jigéen du fi def gerefaas ci misaal ñu ne Fatou Diop de moo fi soloon gerefaas dem sëñ Muntaxa far ko tere est-ce que kon ci Fatou Diop dong lay yem boo ëllëgee boo waxee beneen jigéen ñu ne Fatou Diop lañ ko tere déedéet ñëpp lañ ko tere kon loolu la ñuy wax al ibratu bi umumi lafz la bi xusuus sabab mboolem loo gis ci alquran rek yàlla nit ñëpp lay waxal waaye nag am na ko def léeg-léeg am ko def dara koo xam ne moo taxoon nag yàlla wàcce loolee waaye loolu sabab ba rek la ca moom la yem ba addunay tukki képp ku jëfaat jëf ju mel noonu rek aaya bi yow lay waxal loolu neex naa xam boo jàngee Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa wax na ko sëñ Tuubaa nee na booy jàng alxuraan dee seetantal aaya yi bépp aaya boo gis yàlla doon ci xas kenn donte kooka moo taxoon aaya ba wàcc jikko jooju na nga ko wattandiko ndax boo ko jëfee rek yéen a yem yéen a bokk même at bépp aaya boo gis yàlla di ca tagg nit ku baax jéema la meloo loola donte nit ku baax kookee la yàlla moo taxoon aaya ba wàcc yow boo ko jëfee rek da ngay dugg ci biir kon nekkul ne aaya buñ na nangam rek alxuraan sax bañ na ko ba du tudd tur daanaka alxuraan ni muy waxee wax ju yéeme la moo tax daanaka nga gis ci tur yombut bariwut daanaka ay benn ñaar nga cey gis li muy wax lépp day wax rek jëf ju bon rek lay wax ak jikko ju ñaaw képp ko melokaanoo jikko joojee yow it bokk nga ca yaa ngi ca biir bu dee jikko ju rafet ku ko melokaanoo rek bokk nga ca sa kem kàttan waaye nag nekkul ne nag dañ naan aaya ji diwa ko moom na jeex na déedéet kon day mel aaya ji mën nañu koo dindi bu fekkoon ne aaya ji kenn daa njaaloo aaya ji ñëw dal ci kawam ñu ne aaya ja ci moom képp la yem kon aaya ji jërutul ñu di ko jàng day mel amatul njariñ ndekam kooko dong lay waxal te kooko moom dee na bu yàgg kon jërëtu ko mën nañ koo dindi waaye déedéet dafay des ngir képp ku jëf-jëf ju mel noona rek aaya ji incha allah rabbi da ngay dugg ci biir yàlla nañ ci yàlla musal kon noonu lañ koy déggee laaj bi ci tege mbokk mi ne jigéen a ngi nii joo xam ne daa am kum bëgganteloon baayam bañoon ko may gannaaw ba baayam faatu ay magamit ne ko duñ ko may mu bëgg a dem ca imaam ngir imaam may ko waaw la ca jiitu de mooy nañ jiital waxtaan mbirum famille la bu fekkee ne am na sabab bu wér bu diina nangu boo xam ne moo tax mag yee ne ko duñ la ko may kon loola na topp mag yee te loola te xam ne loolu la baayam yéene woon bu fekkee nag wax dëgg yàlla kam bëgganteel jullit la baax na amul benn jafe-jafe kon nañ waxtaan ak mag ñi na wax ak ay nijaayam wax ak dégg nga kilifa yi diine ya ñu ne wax ak mag ña ñu may ko ndax loola mooy dëgg bu fekkee ne kooka la bëgg te kooka nit ku baax la te ñoom nanguwuñu loola te xëy na ragal nañ ca leneen kon su boobaa jullit bu mu dem mu maye ko rek maye ga wér na
waaye loolu day indi ak tas mbokk ndax mag ña dañuy wax daa daf ñu fee bàyyi fekk bàyyiwu leen fi da ngeen ko nangut a maye. Sénégal dañoo yor aada joo xam ne ju metti la lool daanaka da ngay nekk ci dëgg sax te du tax nga mën a dund gu tranquille moo fi am. xam nga ku toog ne du la maye te boo demee ci keneen mën a waaw comme daf ñu fay teggi déedéet da ngaa waroon a mat kilifa léegi-léegi nga dégg ñaan waaw moom de paa bi defu kon du ma ko def déedéet loolu du aw lay moom kay da ngay xool ndax lislaam nangu na ko waaw wala déet ndax lislaam rafetlu na ko bu ko rafetloo rek ku ko mëntoon a ñàkk a defet yow bu ñëwee def ko rek. gis nga alxuraan ji ñuy jàng jamono yonante bi sallallahu alayhi wasallam kenn dajalewu ko woon moo tax bañ xëyee suba ñu ne dañoo bëgg a dajale alxuraan am saxaaba yi ñu ne déet yonante bi nekk def ba jóg kenn dajalewu ko loolu tax Seydina Abubakar xaw ca amum tiit man de loolu tiit naa ci yonante bi nekkoon na fa difu ko ma bëgg koo def waaye ginnaaw bañ ko jàngatee ba xam ne lu baax la dañ koo dajale dañu xam ne lu baax la rek kon kenn mën na fee nekk difutoon nangam kii ñëw xam ne lii lu baax la mu def ko kon nag rakk yooyu ak mag yooyu nañ ci bàyyi xel te doom ju jigéen ni mu fragile nga xam ne lu ne mën na koo dal bu ënt ak ndimbalal yàlla buñ la ko ñaanee xoolal ka koy ñaan bu dee ku baax la ku yiw la may ko ngir jëmmi yàlla la des nga bàyyi ko yàlla bu dee baaxul nag wool ku jigéen ki leeral ko waaye ni ñuy gàntoo fii Sénégal daa doy waar duñ la ko may rek ngay leeral ko naka yow day bëgg yéene naa lu baax kii de ak nangam bëgguma lii fekk la ci nit ki boo ko leeralee ba loolu leer ci boppam moo xam ne lii lor dajaa nekk kon du ko xëccu waaye nag koo xam ne dara sikku ci moom nga ne ko du ma la ko may téye ko noonu te waxoo ko lu leer kooku bu la fa bàyyee dem ci keneen nag yaa tooñ sa bopp su ko dee nga naan waaw man sëy ba dama ciy génn nag bu amee doom du ma fa dem ak loolu lépp la koy waral mooy ak rëy rek ak ñàkk a tegu ci diine kon la gën mooy na waxtaan ak mbokk ya ñu leeral ko bu fekkee ne ñoom ñoo amul dëgg nañ ko may kooka mu sëy bu fekkee ne ñoo am dëgg ci kaw na bàyyi ngir yàlla te xam ne asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum léegi nga bëgg dara kii lay sëyal far foos di xëccu fekk wallaay boo xamoon doo ca dugg baaxul ci yow gënut waaye nag lépp nañ ko waxtaane ba mu leer rek loolu moo gën wallahu taala a'lamu sawaab bismillah laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne daayira naka la war a doxe loola leeraloo nañ ko fi ab daayira day ni mu war a doxe mooy la ca njëkk ña cay bokk ñëpp nañ ci bokk ngir jëmmi yàlla képp ku cay bokkit nañ fexe ba muy jariñu ci daayira bi maanaam ba mu ca bokkagut ak bi mu ca bokkee na yëg ak yokkute ci bi mu ci bokkee lu jëm ci wàllu diineem buñ ko tegit lu mu attanut di ko laaj ay sas ba mel ne daayira bi joxe xaalis képp la jël joxe xaalis joxe rek képp déedéet na fexe ba moom mu jariñu kon ñaar fukki dërëm wala juróom fukki wi ñu koy laaj ajjuma ju jot na fexe ba nañ ko weccee leneen nañ fexe ba jënd ay téere ak nangam di jàngale di leeral seen diine ne tey dañoo bëgg a jàngale sangu janaba ña ko xamutoon ñëpp won leen ko ba mu leer nañ ñi su ko defee alal ji muy joxe dafa mel ne ñi ngi ko koy fay ndax ñi ngi koy jàngal waaye nag dajaloo dong muuru nuuroo luñ sol ñëw naan kafe ñu laaj ab xaalis nga joxe loolu moom du daayira incha allah kon nañ fexe ba ki ñëw bokk ci day na jariñu bu baax a baax moo tax daayira daara la war a doon daayira daara para bu ñuy jànge lépp loo ëmpale woon sa diine war nga ko mën a yokkoo ca daayira ba war nga ko mën a yokkoo nañ góorgóor ba lépp lu lislaam di tere buñ ca feeñ jaxasoo góor ak jigéen ay waxtaan ay nangam déedéet na ñee tooge ne ñu wut ku xam muy wax te bañ a jox benn waaye rek muy daanoo di wax te li muy wax daanaka day taayaloo nit ñi ci jaamu yàlla wala lu ko ndur déedéet na leen leeral sëñ Tuubaa fi mu jaaroon aw yoonam ak la mu bëgg ak la muy bañ mu leeral ko ci ak dëgg nit ñi mu leer ñu mën a topp képp ku sa bopp la nëmutoon mu leer kon yu mel nii ak yu ko nuru yooyu rek lay boole incha allahu rabbi rawatina ña ko jiite nag nañ gis ñoom dëgg ab jullit dëgg ak taalibe incha allah wallahu taala a'lamu sawaaba mu dee laaj bi mu tegu mbokk mi laaj day dégg dajjaal mooy lan xam naa nag xëju fi dajjaal daal benn saay-saay la boo xam ne day ñëw mujjug jamono ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee am doole lool am kartan lool na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettalee ne képp ku ko day am doole joo xam ne day am pouvoir ba ku ko topp mu dugal la ci la muy tudde àjjanaam la muy tudd àjjanaam moom muy ay xéewal ci moom ku ko nanguwut a topp mu dee la sonal dugal la ci la muy tudde sawaraam yore benn bët bi ñu bind ci ne kii nut ak sawara la ak yu bare bari man daal ab saay-saay bu bari doole boo xam ne ab yàqkat lay doon ñëw mujjug jamono mënuñoo dugg ci hadis bi di ko leeral ndax dafa gudd waaye loolu rek lañ ci mën a tënk mu ne laaj bi ci tege mbokk mi laaj jigéen joo xam ne day jël alali jëkkëram ndax jëkkëram da ko dul nangoo jox waaw dañuy xool ba xam la muy jël
fu mu jëm bu fekkee ne la muy jël àq la joo xam ne jëkkëram da ko waroon a jox te jëkkëram joxu ko kon loola dagan na waaye nag na jël lu toll ne la muy soxla ci misaal jëkkër ji da ko war a jox bis bu seen ñeenti téeméer dépense mooy dépense bi nga xam ne moo baax ci kër gi buñ ko ci defut lor mën naa am mu yëkkati ab téeméer di ko jox kon bu fekkee dafa dem ca alalam jël ca yeneen ñetti téeméer ngir mottali ko subaa loolu dara nekku ci ndax loolu àq la ju góor gi war a joxe bu fekkee nag la muy jël da koy jël di ko yàq wala mu koy demee ay ndawtal wala boog mbirum boppam rek la yoo xam ne nekkul xàq ci jëkkër ja kon subaa loola sàcc lañ koy jàppee te kon moom du dagan waaye daal bu dee borom kër gi daa nanguut a joxe la ko war ca kër ga mu fexe ba jël ko ca moom te kër ga rek la koy delloo su boobaa loola dara nekku ci incha allah loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon soxna sa Abu Sufyaan Hind bam ne wala yashriqna bu leen sàcc ci alxuraan ba ñuy tuub mu ne ko man duma sàcc alali Abu Sufyaan rek laay sàcc te lim nay moo tax lim nay rek moo kon jëkkër bu nayee dagan na ñu jël alal waaye la ngay jël nag na tollook loolee nga xam ne moo ko waroon bu mu ëpp la ca tegu mbokk mi di laaj ne suulaale nit ku faatoo ñu di ko suulaale ak alxuraan biñ ko fi laaja dañoo waxoon ne loola day yellut ndax buñ ko suulaalee alxuraan ja lañ doon bañ ci alxuraan mooy sobe mën na caa nekk ndax doomu aadama day soppiku mu ne day gisit lu mel ne xasida yi ak yu ko nuru ñu di ko dencaale ak nit lépp loo xam ne dafa am turu yàlla loolu bëgguñu ñu di ko def ci barab boo xam ne xam nañ ne sobe mën na caa dugg te bàmmeel ku ne xam ne barab boo xam ne du lu ñuy gis suñuy bët waaye ku xam doomu aadama xam ne bu soppikoo lu ne mën na ca am kon nag xëy na lépp luñ koy defal bu fekkee ne mënta ñàkk ak ñaan la wala lu mën a doon nañ fexe ba def ko ci anam boo xam ne gis nañ ne lu mën a xewit loola moom dara ci sobe wala dara ci kii lu yëlloowut ak turu yàlla du ko laal moo xam ñu gas ka ca suuf suul ko foofa wala ñu gas ca peggam ba suul ko wala ñu fas ko ci ak mbuus wala daal nuñ parce que li ñuy bañ daal mooy turu yàlla ñu di ko dugal ci barab boo xam ne mën naa àgg ci sobe ndax ku ne xam na ne ku faatu moom waxtu wu jot yaram bi day gën di soppi ko dem ba yaram bi daanaka tasaaroo daggatoo ni ko alxuraan di nettalee dem ba yor melakaan woo xam ne jéggi na réew lu dul nag ña nga xam ne yàlla suturaal yàlla defal na leen ak rafet ba loola du leen dal ndaxam nag nit ñu dugal ko ci bàmmeel yaramam yàqu loola tekkuwul jotewut ak dara ak mbaaxam ak ak texeem déedéet jotewuñu dara am na sax ay yéefar yu ñu suul yoo xam ne gannaaw bi gis nañ ne suuf lekku leen te loolu tekkut seenu mbaax am na jullit ñu denc ëllëg ñu ñëw di gas foofu fekk fa ay yax nga ne kon suuf sa lekk na leen te loolu teewut ñu baax teewut ñu texe kon loolu moom du ci dara wala ku laal bépp barab boo xam ne xam nañu bu ñu fa defee alxuraan sobe mën na caa àgg te yëllawut ak moom kooka xaraam na ñu di ko fa def naka noonu turu yàlla lépp luy xeetu ci turu yàlla moo xam xasida la moo xam lu mën a doon loo xam turu yàlla da caa nekk incha ñu di ko warmaal di ko teg ci barab bu lab di ko foog nga ne boo ko tegoon fii doog ñu la waaw xasida gi ngay teg fii ci suuf waaw kon loolu noo mën a wëlbatikoo nag di ko def ci barab boo xam ne kooka yaram ba mën naa yàqu ba sobe sa mën a ñëw dugg ci biiram kon nag xëy na bu fekkee mëni su koo ñàkk def ñu def ko ci anam boo xam ne danañu wattandiku loola wallahu taala a'lamu sawaab bismillah bu dee laaju mbokk mi ci tegu mbokk mi laaj na daa yeewu gis ci ay yére maniyu muy laaj nu muy def waaw day dem raxas maniyu ba fóot ko ak ndox mu laab te mën a laabal bu noppee nag mu dem sangu ji janaba te bu fekkee jotoon naa julli ca kaw loola julli ga da koy baamu bu fekkee jote ko da julli nag kon day dem rek sangu ji janaba ni ki daa génn bëgg a jàpp gis yére yi takk maniyu kon su boobaa na dindi yére yooya dem sangu ji janaba bu noppee mu dindi sobe si ak ndox mu laab te mën a laabal mooy ndox mu mën a jàpp mën a sangu mooy ndox moo xam ne soppiku ci caf ga xet ga ak melowa rek incha allahu rabbi bu fekkee jotoon naa julli ba noppi doo koy gis nag julli ka da koy baamu maniyu booba daal day jàpp ne ci moom la bàyyi ko laaj bi ci tege mbokk mi ne koo xam ne xamut ay bori julleem nu mu toll kooko day julli ba mu wóor ko ne ko lim julli ëpp na mu koy defee nag nu mu ko mën a defee rek baax na bu ma nee julli farata gum julli fay juróomi julli fay tisbaar takkusaan timis gee bu jullee geneen julli defaat noona ba tey baax na bu fekkee day bàyyi ba xaaju guddi mu jóg di julli nu mu ko defee baax na moom daal na ko fay rek na fay ba mu wóor ko ne ko lim fay ëpp na rek mbokk mi ci tegu nee na koo xam ne day root am ndox di ko wëgge picc yi loolu de tuyaaba ju rëy a rëy la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wépp res wuy tooy rek kooko yeyoo na yërmande kon nag xeeti picc yeeg njanaaw yeeg bayima yi ñu mat a yërëm lañu manees naa amee ci ñoom àjjana
waaye ku sàgga nit mën nga caa yàqule ëllëg yowmal xiyaam ñaar yëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali ne ko koo xam ne mbiram baax na ci picc ci bàyyi ma ak koo xam ne mbiram yàqoon na ci bàyyi ma kon loola lu baax la lu rafet la tey day wane xol bu rafet. mbokk mi laaj bi ci tege mu ne biir jàkka yi am na ci jàkka yoo xam ne dañuy sàppee ba mu yàgg ab keno dox ca diggante ba loolu de gënut buñ ko mënee wattandiku dañuy dem ca kanamu keno ba wala ca ginnaawam nga xam ne keno bi daal moom du leen yàqal bu fekkee nag daa mënta ñàkk ndax ngànt la incha allah loola ayut kon buñ sàppee noonu rek nañ sàppee te tolloo te xam ne loola ngànt la waaye daal loola taxut ñu taamu ko dañoo bëgg daal ñu nekk ca kanamu keno ba keno bi féetu leen ginnaaw wala boog ñu taxaw ca keno ba féetu leen kanam ñu sàppee ca ginnaaw nga xam ne du leen mën a yàqal diggante sàppe yi daal bëgguñu benn digale di fa dox yonent bi daa sonn loolu ci sàppe wuuteeg suñu jàkke yu bari ne kii dee taxaw fu ko neex kee taxaw koo ne sësal sax mu mer waaye dañuy bëgg daal mbagg ak mbagg tànk yëpp sësaloo kacc bëgguñu mu am benn espace ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo ngeen sàppewut ni ngeen war a sàppee du ngeen jubóo mukk yàlla day wuutale seen xol yi ni seen sàppe si wuutee ma ne ko ci moo taxit doy na waar dañ koo fonk lool yonente bi daawut kàbbar mukk lu dul dañoo defar sàppe si ba mu ne képp ndax noonu ñuy sàppee ci julli yàlla moo ñu defal tawfeex malaaka yi noonu la ñuy sàppee yonente bi wax na ci xadis bu wér ne bokk na ci jagle gu ñu yàlla defal ba mu koy lim nee na bokk na ci jagle kooka mooy ni ñuy sàppee di julli noonu la malaaka yi di sàppee bokk na ca jagle kooka mooy suuf sépp jàkka la ci ñun fu ñu julli fekk tamu laab rek mën nañ faa julli bokk na ci jagle kooka mooy bu ñu amul ndox yàlla may nañu ñu tiim mu wutu njàpp kon nag sàppe yi nañ leen jubbanti bu fekkee kenn la mënta ñàkk kon nag amul solo ñu xam ne ngànt la. laaj bi ci tege mbokk mi ne ku dul ab jullit nuñ koy nuyoo xanaa moom aw làkkam rek moom nam baaxoo nuyoo moom moomee bu dee français la ñu ne ko bonjour wala ça va wala yeeyate ko bu dee ab anglais la ñu làkk ko bu dee arabe la ñu nuyoo moom ci arab sabaaxul xayre wala masaawul xayre wala yu ko nuru incha allah. bu fekkee nag dalaa nuyu asalaamaaleykum nga fay ko waaleykum salaam donte borom xam-xam yi am nañu ci tuuti ak juyoo am ñu ne asalaamaaleykum jullit rek aka jagoo am ñu ne déedéet moom ak ñaan la rek baatub asalaamaaleykum ak ñaan la te ab yéefar sañes na koo ñaanal jàmme yàlla nekk ci moom sañes na koo ñaanal it buy dund yàlla gindiku wala nga ñaanal ko mbiri boppam la ñuy bañ rek mooy mu dee ba noppi nga wëlbatiku di ko ñaanal yërmande te yàlla dogu na ci ne da koy mbugal wallahu taala a'lam